Yeesu faj na jarag. Gannaaw loolu yawut ya amoon nañu benn màggal moo tax Yeesu demoon Yerusalem. Ca wetu benn ci buntu dëkk ba nag maanaam ca buntu xar ya am na fa bëtt bu tudd Betesda ci làkku yawut te ñu warale ko ak juróomi mbaar. ca suufu mbaar yooyu la jarag yu bari yu demee niki ay gumba ay lafañ ak ay laagi daan tëdd di xaar ndox mi yëngatu. ndaxte ci ñu ko nettalee benn malaaka borom bi daan wàcc léeg-léeg di jax ndox mi. bu ndox mi mësa yëngu ba noppi jarag ju sa jiitu wopp joo amaan daldi wér ca saasa. amoon na fa benn waay bu feebaroon lu mat 3 at ak juróom-ñett. bi ko Yeesu séenee mu tëdd te mu xam ne woppam ji yàggoon na lool mu laaj ko ne ndax bëgg nga wér. jarag ja ne ko sang bi duma am ku ma sóob ci ndox mi bu yëngoo su ma siy fexe dem ñu jëkk ma ci. Yeesu ne ko jógal jël sa basang te dox. ca saasa mu daldi wér jël basangam daldi dox. mbir moomu dafa daje woon ak bésub noflaay ba. looloo tax ba yawut ya daldi ne nit ku wér ka tey bésub noflaay la te suñu yoon aaye na nga yor sa basang. mu ne leen ki ma faj moo ma ne jëlal sa basang te dox. ñu ne ko nag ku la ne jëlal sa basang te dox. waaye waa ji xamul ki ko wéral fekk boobu Yeesu dem na te nit ñu bari teewoon nañu ca bërëb ba. bi ñu sa tegee ab diir Yeesu dajeek moom ca kër Yàlla ga ne ko déglul fi mu ne wér nga bul defati baakaar ngir ragal lu yées lii dal la. sañ-sañu doomu Yàlla ji. noonu nit ka dellu ne yawut ya Yeesu moo ko fajoon. looloo tax yawut ya di wuta sonal Yeesu ndaxte daan na jëf noonu ca bésub noflaay ba. waaye Yeesu wax na leen ne sama baay nekk na ba tey ci liggéey kon man itam damay liggéey. baat boobu moo tax ba yawut yi gën ko wuta rey ndaxte yemul woon rekk ci bañ a topp ndigalu bésub noflaay ba waaye dafa waxit ne Yàlla baayam la ba teg boppam Yàlla. noonu Yeesu ne leen ci dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax doom ji mënula def dara moom ci boppam li mu gis baay bi di def rekk lay def. li baay bi di jëf la doom ji itam di jëf. ndaxte baay bi bëgg na doom ji ba di ko won lépp lu muy def te dina ko won jëf yu ëpp kéemaan yi ngir ngeen gën a waaru. maanaam ni baay bi di dekkalee ñu dee ñi di leen jox dundu noonu la doom ji di joxe dundu ñi mu ko bëgg a jox. baay bi du àtte kenn àtte bi yépp jox na ko doom ji ngir ñépp di teral doom ji ni ñuy teralee baay bi. ku teralul doom ji teraloo baay bi ko yónni. ci dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax ku dégg sama kàddu te gëm ki ma yónni am nga dund gu dul jeex te doo jaar ca àtte ba ndaxte génn nga ci dee tàbbi ci dund. ci dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax jamono dina ñëw te agsi na ba noppi mooy jamono ji ñu dee ñi di dégg baatu doomu Yàlla ji te ku ko dégg di nga dund. ndaxte ni baay bi amee dund moom ci boppam noonu it la ko may doom ji mu am ko ci boppam. jox na doom ji itam sañ-sañu àtte ndaxte mooy doomu nit ki. bu leen ci dara jaaxal ndaxte jamono ngi ñëw ju néew yépp yi nekk ci seen bàmmeel di dégg baatam tey génn. ñi daan jëf lu baax dinañu dekki dund ba faw waaye ñi daan jëf lu bon dinañu dekki ñu daan leen. mënuma def dara man ci sama bopp ni ma baay bi di digalee rekk lay àtte te sama àtte bu jub la ndaxte defuma sama bëgg-bëgg ci waawe ki ma yónni dong lay aw. firnde yi wone sañ-sañu Yeesu. su ma seedalee sama bopp sama wax du am maanaa waaye keneen moo may seedeel te biir na ma ne lu muy wax ci man dëgg la. yéen yónni ngeen ay ndaw ci Yaxya te seede na dëgg. man ci sama bopp soxlawuma seede nit waaye nag damay wax loolu rekk ngir ngeen mucc. Yaxya meloon na ni làmp buy tàkk tey leeral te nangu ngeen a bànneexu ab diir ci leeram. waaye yor naa ci man seede su gën a mag ci ma Yaxya di seedeel. maa ngi def jëf yi ma baay bi sant. jëf yooyu may def nag ñooy seede ne baay bi moo ma yónni. te baay bi ma yónni moom itam seede na ma. mësuleen a dégg baatam te mësuleen a gis xar kanamam. te kàddoom saxul ci yéen ndaxte gëmuleen ki mu yónni. yéen a ngi gëstu mbind yi ndaxte dangeen cee yaakaar dund gu dul jeex. mbind yooyu nag far ci sama mbir lañuy wax te bëgguleen a ñëw ci man ngir am dund. wutuma tagg yu jóge ci nit
waaye yéen xam naa leen leer na ma ne amuleen ci seen xol benn bëggeel ci yàlla. man ñëw naa ci sama turu baay te nanguwu leen ma waaye bu keneen dikkee ci turu boppam ngeen nangu ko. bëgg ngeen ku leen di tagg te wutu leen ngërëm li jóge ci jënn yàlla rekk ji am. kon nan ngeen mën a gëmee? bu leen xalaat ne maa leen di jiiñ dara ci sama kanamu baay. Musa mi ngeen yaakaar moo leen di booleek moom. bu ngeen gëmoon Musa di ngeen ma gëm man itam ndaxte seedeel na ma waaye su fekkee gëmu leen li Musa bind kon nu ngeen mën a gëmee samay wax?